képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. mbooloo mi sëñ bi mu ni nee ci turu sëñ Fallilou Fall muy toog nee jëwriñ sëñ Modou Aminta Fall ñu ñaan suñu borom yàggal ak dundam nee ñu ngi ñaan sëñ Fallou muy toog Cheikh Amadou Makhtar yàlla yàggal ak dundam te wéral ko waaye nag turu jëwriñ Cheikh Fall ji waaye turu jëwriñ Cheikh Fall ji Cheikh Ibrahima Fall sëñ Cheikh Jëmb mooy sëñ Cheikh Jëmb mi maam Cheikh Ibrahima Fall tey moo ko tax a jóg nee moo ko tax a jóg de murid yéen fekk nee yéen murid yi ñu fi fekkit nag bu leen neexoon noppalu nee bu leen neexoon noppalu bu leen tënk seen xel mi nee bu leen tënk seen xel mi bu leen ko wuddu bu leen ko wutlu bàyyi bu bu leen wuddu xel mi wuddu bàyyi leen ko mu dox bàyyi leen xel mi dox da ngeen di yërëm jëmm ji toog nee da ngeen di yërëm jëmm ji toog noonu ci mujj jamono nee da ngeen ni ci mujj jamono boo ci amee loo xam ni boo ci amee loo xam ni lu la jafe la fa sa borom lu la jafe la fa sunu borom mu baaxee la ko mu sunu borom baaxee la ko da nga koy sakkanal nee da nga koy sakkanal nag su neexee ñu maase àgg suuf nee buñ neexee ñun ñëpp nu maase yegg suuf waaye ñun luy suñu yoon jox ko loxo waaye ñun luy sunu yoon ci jox ko loxo nan ko joxee di rek nan ko jox addiya rek bu ko defee noppalu nag bu ko defee nu mu noppalu nag noppal ko rawatina bi jëwriñ Cheikh Fall rawatina bi jëwriñ Cheikh Fall di yegsee nga xam mooy ndawam nga xam ni mooy ndawam nga xam murid bu fi ne rek nga xam ni murid bu fi nekk rek bu la neexee noppalu bu la neexee noppalu ndax loo fi def ci gii kër ci gii kër Cheikh Fall nga ko defal ndax lépp kër gi ndax lépp kër gi Cheikh Fall la kon nag bu yegsee kon bu yegsee kum neex noppalu yar beeg teggi nan ko nee yar beeg teggi nii nan ko dolli da nga koy tàmbalee ci bët yi tàmbalee ko ci bët yi di xool fi suuf di xool fi suuf boole ci làmmiñ yi boole ci làmmiñ yi di wax ndànk rek yar cër yëpp waaye fu la neex xool nu la neex waxee nu la neex waxee nu la neex def sa cër nu la neex def sa cër taxul yoon wi egsi fii nañ bàyyi xel loolu nag nañ bàyyi xel loolu nag coow li jëru ko ndax fii wax du fi jëriñ dara jëfe fii joxe ba nga yore sa addiya nu mu gën a suturloo nag noonu la gënee noonu la ëppee itam nga ñëw ba jege sëñ bi tàllal sa addiya mu nangu ko jëru joxe la ko ku ne xaj day war jërëjëf Fall njëkk yaram Cheikh Moussa guddalu fan ci am wér amiin am boole njëwatu Cheikh Ibrahima amiin jooju ñang ko jàllale mi ngi dal na daw mi ngi daw xam ne mi ngi daw ma nga bàyyi ko ci liggéey ba mais ma nga bàyyi ko ci liggéey ba nag Mbacke doon siyaar si rek waaw sëriñ bi nee jërë ngeen jëf nee ngeen nuyu ko sëriñ Cheikh Jëmb mooy maam Cheikh Ibra tey nee moom day mi ngi koy ñaanal fu mu toll yàlla yokk wér gi ak fan wi nee xam nañu nag yéen ñi ngeen di yëngatu yëpp nag nee yéen kat waa kër Cheikh Fall yéen a ngi ci li ngeen batalee woon nee dara dellu ci ginnaaw kanam rek la jëm nee kon kanam rek la jëm nee jëf ji kanam la jëm pas-pas bi kanam la jëm kon nag ngeen nuyu ko bu baax nee ko sant nañ ko bu baax barke sëriñ ak wér amiin asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf